asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu sëriñ Mamor sëriñ Abdou Khadir Mbacke Fari Matalo ndigal bàyyi ko woon fa mbaaxoo bàyyi ko mu ki fi nekkal sëriñ Touba mu Cheikh Mahamadul Muntaxa jaar ci ki fi nekkal Cheikh Abdou Khadir Fari Matalo mu sëriñ Mahamadul Murtada ko ñaan leen yàgg fi ak wér ci barkeb sëriñ bi ndigal li du leen mooy addiye ji nga xam ne baaxoo woon at mu jot yit ko ki fi nekkal sëriñ Touba buñ demee ba toll ci waxtu yi nag sëriñ Mamor ñi nga xam ne moo nekk seen jëwriñ ci toolub sëriñ Touba bi buñ tollee ci waxtu yi mu soññaat leen ngir ñu mën koo waajal nañ ko daan waajale te yokk pastéef yi nañ ko daan defee kon duñu def lu dul bàyyi leen ak sëriñ bi mu ubbi kàddu yi soññee bu noppee ñu tëj kàddu yi incha allah kon ñun ñëpp ñu maasee déglu sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam di leen siyaar di leen balaax tey di nga xamal ne loolu noonu suñu Moustapha waxee rek moom lay bëgg a waxtaan ak yéen tuuti di leen sant bu baax a baax ci li weesu ci pastéef bi ak bennoo gi ak fonk sëñ Tuubaa gi ak xam ne sëñ Tuubaa mooy lépp tey ak ëllëg moo tax tey ji tamit fàttali sama bopp di leen fàttali addiya yi nga xam ne dañ ko baaxoo di ko yët fi nekkal sëñ Tuubaa ñi nga xam ne dañoo bëgg daal di koy dajale balaa la 5 janvier ak jàmm léegi nag ren jii nag moom daa mel ni pastéef bu ñu daan def rek dañ ko war a yokkaat bu baax a baax ndax ki nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu jëriñ sant na lool ci jëf yi ngeen defan ci at yële jàll waaye nee na tàmbale ba la ko tàmbalee di sant ba niñ def daaw mu ne ne maanaam ñanu mag ak kilifa yaa ñu fa nekk ñëpp kenn ka xam ne defagu na fa lu toll noonu mosu fa am kon dañoo bëgg kenn ku nekk la nga defan daaw nga jaayante ngir yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa def ñaaram la nga defan daaw te bu ngeen ko defee ku ko def doo ko rëccu te ku ko deful ku nekk da nga xam ne def gi moo gën bañ a def ne wóor ne Sëñ Tuubaa moom la ñu am moom la ñu yaakaar moom la ñu dénk suñu lépp kon nag maa ngi leen di fàttali sama bopp di leen xam ne kenn ku nekk yaa toog rek xool Sëñ Tuubaa nga xemmeem ko jëm ci moom def nu sa bunt ci Sëñ Tuubaa kon nag kenn ku nekk maa ngi lay digal di la fàttali addiya yi dañ bëgg ñu fonk ko bu baax a baax kenn ku nekk loo ci daan def na nga ko yokk bu baax a baax ndax ku yokk tey na leen wóor ne alal ji ñu am fii àdduna kat buñ ko joxee Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee dañu noppal fan jëm ndax buñ ko fi bàyyee ñu fooye ko amul njariñ te kon naan jiite bu jiite te itam sunu maam bu baax a baax sëñ Ibrahima gi daana wax ne saa su ngeen jiitalee sëriñ bi de lu ngeen teg ci kawam mu dem waaye bu ngeen jiitalee seen jiitee bopp sëñ moom lu tegee ci kawam loolu du dem fenn su ma danoo bëgg nag ñu bokk ci ëllëg ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa dañu bu nee fa kanam Sëñ Tuubaa ñu bokk ci ña Sëñ Tuubaa di puukare woo moo tax kon nag maanaam lu ñëw te dëgmal nun ñëpp ma bëgg ni ma ñor na leen xam naa ne waaye nag na ngeen yokk pastéef bu baax a baax te xam ne kenn ku ne jàppal ne mosoo joxe dara addiya fexeel ne loo daa def rek yokk ko bu baax a baax su ngeen ko defee da ngeen yokk fii yokk fan jëm te bu ëllëgee itam dangeen ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa ak taw fi am te itam day dem Sëñ Tuubaa moom loo ko waay jox boo demee loo ko waay jox boo demee sox da nga ko xeeb kon nag yàlla nu yàlla dimbaleel boppam ubbi nu bunti xéewal yi ak sutura si te yokk sutura si kaaraange yi kenn ku nekk itam la nga yéenee jëfal Sëñ Tuubaa yàlla xam na ko Sëñ Tuubaa xam na ko yàlla na yàlla fayal bopp man noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen soññ suñu bopp bu baax a baax di leen xamal ne kat ab taalibe amul lu muy Sëñ Tuubaa rek jëfal mu jëf bàyyi li moom bàyyi kon nag ginnaaw dañoo war a jëf ñoom liggéey bu jëm ci sëñ Muntaxaa bi nekk Sëñ Tuubaa kon nañ fexe ba bu nu fa kenn man bu nu fa kenn ëpp ndam kon nag nañ doole góorgóorlu bu baax te xam ne dañuy bàyyi ci kër gi li ñu yot sëñ bi ak gën ci noonu suñ ko yotee sëñ bi mu andi ko lu ëpp lan aman yàlla na lu yàlla boole taxaw te dimbali leen te defal na ñuy dugg ci saana ma ne ak ci alhamdulilah rabbil alamin ngërëm nuñ ci aman yàlla na am lu kawe loole ñu aman kenn ku ne nag yaa xool sa bopp la Sëñ Tuubaa jaral rek nga jëfee na la Sëñ Tuubaa jaral rek kenn ku ne loo jëfee ci Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa fay la bopp noonu yàlla na yàlla dimbali ñëpp taxaw ñëpp sàmm leen aar leen
fegal leen lépp lore saa yi rek baat dara yi Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. kon mbokk yi ñun ñëpp ñoo maasee déggalu kàddu yu sëriñ bi ci ni mu ko waxee mu wax ne fa nga xam ne fa lañ koy dajale mu ko Sëriñ Abdou Khadir Mbacke Farimatul at yi yëpp bu demee moo fay ëpp ab lim ci te loolu waxu ko waaye ay kilifaam ñoo ko wax kon loolu liñ ci dégg ab soññi la ci ñun waa kër gi ñun ñëpp kenn ku nekk ni mu ko waxee ñu déggee ko noonu kenn ku nekk lam daan def mu fas ko yéene yokk di soññ mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu bàyyi xel bu baax a baax kàddu yu sëriñ bi mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi Kawlax ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ñi ngi ci soow nun waa kër gi nag ci turu sëriñ Mouhamadou Moustapha ñi ngi soññaat ñëpp comme ni ko sëriñ bi waxee rek kenn ku nekk lu mu daan def mu fas ko yéene yokk ni ko sëriñ bi waxee doy na sëkk fas na yéene balaa le 5 janvier ñu fas yéene addee ji lépp koo dajee ngir ñu mën ko yóbbu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi ñaan suñu borom yàggale ci suñu kanam lool te dolli wér gi ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla na ñi ngi sàkku it nga ñaanal mboolem taalibe yëpp kenn ku nekk yéene ji mu am te nga bëgg ko waxtu wu nekk muy sa ndam mooy suñu ndam suñu borom kattanal ñu bañ defe ko ni nga ko bëggee day cee ngërëm Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah